بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فضل شهر رمضان من سائر الشهور وجعل لياله أفضل الليال وخصصه بليلة خير من ألف شهر والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. mbokk yi safoo seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru sel wi di shahru ramadan al mubaraka di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu waaye lépp lu ñu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu. fan yi ñu toll muy asrul awaaxir di fan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ca soññe lool waaye la mu doon soññe itam mu jiitul ca boppam te mooy takk ndigam ba mu dëgër muy fanaanee naafila waaye yokk ak tabam waaye yokk am njàngum alquran ngir ngëneel yi nga xam ne fukki fan yi am na ko yàlla na yàlla defal ngëneelu fukki fan yi. mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñu ànd ak yéen ci ngoon gu nekk di raaweeru koor gi yéen ci ànd ak seen mbokk Imam Faye ñuy waxtaane guddi gu mag gu tedd gu sell googu muy laylatul xadri. xam nga ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu nekk guddi ga malaaka yi dañuy wàcc loolu rek doyoon na waaye dañuy ànd ak seen sang Jibril loolu rek doyoon na tey xoole ku fi amoon aw xew nga am ay cant wala nga am ak màggal wala nga am leneen kër ga nga bokk xalif général ba yebal ay nit yebal délégation boo xam ne ni njabootu boppam la ñi ko gën a jege yaakaar naa ne bés ba dana rëy ci yow bés ba dana màgg lool bés ba dana alaa daw la ndax kilifa gi moo fi yeb la ñan la yebal gan ñi la yebal kon nit ki noonu itam guddi googu yàlla ci boppam subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii mooy borom jaam yi maalikal mulki sil sati wal jabarut moom mooy yeble ñan lay yebal malaaka yi mu xarabiina la yebal ñoom Jibril seen sang kon dayo bés ba gën na téere gis na rabbi min kulli amrin ñépp mbir nag salaamu yi xataa matla'il fajr su ko defee nee na jàmm rek mooy xel ci wax gis nga kon guddi ga yokkooti na dawe ndax guddi gu jàmm la goo xamante ni jàmm rek mooy xel di wax kon muy guddi goo xamante ni law ca ne ci ay ngëneel ku ko xam doo nelaw mukk ca guddi googu da nga ci góorgóorlu ci lépp lu baax loo xamante ni mën nga cee am ji. suñu yaay Aysa nag laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko guddi googu bu ma fi fekkee lan nga may digal ne naa koy wax mu ne ko del wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni te loolu mooy yàlla yow de kuy baale nga kuy jéggale nga ku tedd nga yàlla nga ma baal am na ko del bari looy wax loolu. kon ku yàlla dogal nga fekk guddi gi itam del faral di wax loolu wax nañu itam ne ku ci wax laa ilaha illallah ba ñett yoon wu jëkk wa yàlla dana la ci jéggal say bàkkaar yoonu ñaareel wa dana la ci dugal ajana yoonu ñetteel wa dana la ci musal ci sawar da nga wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah rek. wax nañu itam ku ca jàngi inna ansalnaahu fi laylatil xadri ba mu jeex juróom-ñaari yoon yàlla dana la musal ci balaam àdduna. wax nañu itam ku ca julli ñeenti raka bu ne nga jàng faatiha benn yoon alhaakumu takaasuru benn yoon xul wallahu ahad ñetti yoon bala ngaa jóge fa nga doon jullee boo sëlmalee bala ngay jóge fa nga doon jullee yàlla dana la jéggal say bàkkaar waaye dana la yombalal sa jéggi siraat waaye dana la musal itam ci sakaraatul mawti mettitu sakaraatul mawti yi dem ca mujj waaye bu ëllëgee booy jéggi siraat yàlla subhaanahu wa taala dana la ko yombalal. kon loolu lépp ay ngëneel la yoo xamante ne ni guddig laylatul xadri am na ko te it ngëneel ya nag du jeex kon nag yow bi jógal nga samp say tànk jógal nga jublu sa borom nga talal ko say lox
ci lépp loo xam ne waxoon nga ko te waxuwul wax joo waxoon te du dëgg jëw goo jëwoon ràmbaaj goo ràmbaajoon wax joo waxoon nit wax ju ñaaw def ko ci ab deret te loola di bàkkaar na nga jóg nga tuub ko waaye lépp loo xam ne sa tànk yi doxoon na ko ci fu mu warta dem jógal ci guddi googu nga rëccu tala yàlla say loxo subhaanahu wa taala nga toroxlu ci kanamam ñaan ko ngir mu jéggal la lool waaye lépp loo xam ne bëgg nga ko fii ci sa àdduna bii te muy si yitte nga di ca dox na nga talal yàlla say loxo subhaanahu wa taala gannaaw ba nga naafila gannaaw ba nga jàngee alxuraan gannaaw ba nga jégloo gannaaw ba nga sikkaree nga talal yàlla say loxo subhaanahu wa taala nga ñaan ko mu may la loolu nga xamante moom nga bëgg ndax yàlla tëliwul dara te itam ku tedd la te it guddi googu guddi teraanga la kon lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci nañ ca taxaw ñaan ko Seydina Muusa dafa masa laaj yàlla ne ko yàlla man de dama laa bëgg a jege lool mu ne ko loolu de ki nga xamante ne nii yeewu na ci guddi gi laylatul xadr jël na ko yeewu ci guddi gi laylatul xadr jàpp ba sel julli ay rakkaam tala yàlla ay loxoom nee na kooku moom jeeg mooy ki ma jeeg mu ne ko yàlla damaa bëggoon sa yërmande bu ëllëgee nga yërëm ndax bu ëllëgee kat foofu sa yërmande rek laa fay soxla mu ne ko loolu itam ki nga xam ne yërëm na miskin yi ci guddi gi laylatul xadr jël na ko kon ki yërëm miskin ci laylatul xadr jël na yërmande ji mu ne ko kon damaa bëgg bu may jéggi siraat ma gaaw lool ba mel ni melax mu ne ko loolu itam ki nga xamante ne nii moo saraxe ci guddi gi laylatul xadr jël na ko kon yow mi jël sa dërëm ci guddi gi laylatul xadr nga saraxe ko ngir yàlla yàlla da lay yombalal sa jéggi siraat subhaanahu wa taala mu ne ko kon nag yàlla damaa bëgg bu ëllëgee nga keral ma ba nga xamante ne nii ker du jafe lu dul sa ker du am lu dul sa ker mu ne ko loolu itam ki sàbbaal ci guddi gi laylatul xadr jël na ko kon ki yeewu ci guddi gi laylatul xadr di sàbbaal yàlla subhaanahu wa taala subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar nee na bu ëllëgee bu ker jafe yàlla dana ko keral mu ne ko kon yàlla nag damaa bëgg sa ngërëm damaa bëgg nga gërëm ma bu ëllëgee mu ne ko sama ngërëm itam ki nga xamante ne nii julli na ñaari rakka wala lu ko ëpp ci laylatul xadr jël na ko kon nag loo ci julli ci rakka lu mu gën a bari rek yaa ngay gën a am ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala yaa ngay gën a am ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala mu ne ko nag kon yàlla damaa bëgg bu ëllëgee ma mucc ci sawara nga xamante ne nii sawara moom dama ciy mucc mu ne ko loolu itam ki tàll yàlla ay loxoom ci guddi gi laylatul xadr di ñaan jël na ko kon yow mi tàll yàlla say loxo ci guddi gi laylatul xadr di ko ñaan subhaanahu wa taala bu ëllëgee yàlla dana la musal ci sawara waaye dana la tàbbal àjjana kon mbokk yi muy guddi goo xam ne ay ngëneelam kenn mënu koo wax ba mu jeex ay ngëneel itam kenn mënu koo dàkk muy guddi goo xam ne nag yàlla da koo nëb ci biir guddi weeru koor yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag junjoon na ko ba mu yomb ndax waxoon ne na ngeen ko seet ci fukki fan yu mujj yi te na ngeen ko xool ci yu tóol yi moo tax am ñu ne ci ñaar fukk ak benn yi am ñu ne ñaar fukk ak ñett yi am ñu ne ci ñaar fukk ak juróom yi am ñu ne ci ñaar fukk ak juróom-ñaar yi waaye lu bëri ci borom xam-xam yi nag tudd ñaar fukk ak juróom-ñaar yi kon muy guddi goo xamante ne nii daal ñu ngi koy wër ci guddi yu ñu toll waaye fa gën a yaakaaru bokk na ca fa gën a yaakaaru nag mooy guddi gi ñu dëgg ma te mooy guddi gi nga xamante ne nii mooy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar kon nag yow mi nga xamante ne nii yaa bëgg lu baax tey xër ci lu baax na nga góorgóorlu ci guddi googu nga dagg say nelaw nga jublu sa borom subhaanahu wa taala gannaaw ba nga ko jaamoo waaye gannaaw ba nga ko liggéeyalee ci jaamam yi subhaanahu wa taala na nga góorgóorlu ci jokk say mbokk na nga góorgóorlu ci dimbali leen na nga góorgóorlu ci dox lu baax na nga góorgóorlu ci wax lu baax waaye na nga bëri say rakkaam na nga bëri say rukoo na nga bëri say sujjóot waaye na nga toroxlu yàlla subhaanahu wa taala ñaan ko mu fay sa soxla ndax commencé rek àlallaahi bi asis yàlla moom lépp lu ko waaye ñaan rek am na ko kon nag guddi gaa ngi noonu ngëneel yi bari na yiw yi bari na yàlla na yàlla dajale na ngëneelu bés bi yàlla na yàlla dajale na ngëneelu guddi gi yàlla bu nu ci dara raw taw yi bisa àla salaam noonu na képp koo xamante ni ew yi yoom raw na la lépp raw na la wa man xurima xayraha faqad xurima kon guddi gaa ngi noonu yal nañu yàlla defal ngëneel mel ni egg si nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp
lépp lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng mata dëng doomu aadama la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000